dacha Huayin Huwe Dao woman da YouTube bin Dao jàng Chinois ci wolof Jintien su woman da di ci ke. Salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci suñu seen bii di jàng Chinois ci làkk wolof. Tey wara nekk suñu bind juróom ñaar. ñu war cee gis ay àtte maanaam ay règle ay àtte yoo xam ni dafa aju ci woye wi di moom lañu war a gis tey. àtte bu njëkk bi àtte benn woye wii su beroo moom kese boo koy jàng day ànd ak coowaan bii di yii maanaam woye wii di yii su beroo moom kese su beroo soo koy jàng danga koy booleeg coowaan wii di yë. niiral lii yaa ngi koy jàngee ñoom ñaar ñëpp benn jàngin bi la maanaam bu ànd ak yë bi ak bu àndut ak yë bi yëpp benn jàngin bi la muy yii noonu lañ koy jàngee. loolu mooy àtte bu njëkk bi. àtte ñaar maanaam ñaareelu règle bi wooye yii moom laa bind noonu xonq su àndee ak coowaan mooy consonne wooye yii su àndee ak coowaan yii di ñëw coowaan yooyu mooy ñeent yooyu mu bind xonq ngeen gis di yii ci ak ci ñeenti consonne yooyu su àndee ak woye yii buñ koy bind dañuy far tomb yi ci kaw wii bi maanaam loolu mooy ñeenti coowaan yi nga gis ni muy ñeenti consonne yi di yii ci ak ci ñeenti coowaan yi ñeenti consonne yi suñu àndee ak woye wii di yii bu boobaa wii bi dañuy dindi ñaari tomb yi ne ci kawam mu mujj ni lañ koy binde day mel ni wuu noonu lañ koy binde waaye nag du tee ba tey ñu koy jàng yii ba tey jàngin bi day des waaye bind bi rek mooy sensé bind bi rek mooy soppiku waaye jàngin bi day des. àtte bi moo waral rek ñu far tomb bi waaye boo koy jàng ba tey yii nga koy jàng. niiral lii ab baat la ñu ngi koy jàng yii mooy firi ab taw gis ngeen ni yii bi amul ñaari tomb waaye ba tey ñu ngi ko jàng yii lañ ko jàng. niiral ñaar baat bi ñu ngi koy jànge cu mooy firi dem gis ngeen ni yii bi amul ñaari tomb dañ ko dindi. niiral ñetteelu exemple bi baat bi ñu ngi koy jàng cu mooy firi yëkkati dara maanaam yëkkati gis ngeen ni woye bii di yii dañoo dindi ñaari tomb yi. niiral ñeenteelu exemple bi baat bi ñu ngi koy jàng si mooy firi soxla maanaam soxla wala aajowoo gis ngeen woye wii di yii dañoo dindi ñaari tomb yi di ne ci kawam kon daal ci tënk ñeenti coowaan yi ñeenti consonne yi di yii ak ci suñu jiitoo woye wii di yii dañuy dindi ñaari tomb yi nga xam ne dañ koy bind comme
léegi nag ñu xool ba xam ndax jàpp ngeen àtte yi wala jàpp leen ko. jàngal waat yi di ñëw. baat bu njëkk bi aca nuñ koy jànge. baat bu njëkk bi ñu ngi koy jànge su mooy firi yar ak jur wala ñu wax sàmm. aywa bii baat bii nuñ koy jànge ñu ngi koy jànge lu ndax nag bul fàtte ni la bokkul ci ñeent cowaan yi la wax kon fii wuu lay doon. ñu dem ci beneen baat. jàngal baat bi ñu ngi koy jànge kuu mooy firi jooy. baat bi itam kë la commencé te kë bokkul ci ñeenti cowaan yi la waxoon ñeenti consonnes yi kon bul fàtte bu baax ni règle bi nag wala àtte bi ñeenti consonnes rek la yam yi ci des nag kon mooy soo gisul ñaari tomb yi wuu nga koy jànge wuu. kon yegg si nañ suñu jeexantalu bind tay bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci topp gi ak ànd geeg ñun bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi te activé cloche bi ngir mën a jot suñu vidéo yi yees tey like vidéo yi tey partager seeni mën jërë ngeen jëf.